bisu Ashura mooy fukkeelu bis moomu yitteel ndax dañuy lekk cere bés ba ci guddi ga wala la veille loolu moom nañ ko laaj xëy na ñi xam aada mais daal fukkeelu fan bi mooy bis bi nga xam ni ci la ñuy jaamu yàlla seen salam jaamu yàlla bi mu ci sant fukkeelu fan boobu mooy ñu woor léegi nag loolu fan la jógee yonent bi salam bi nga xamee ni dafa gàddaay ñëw Madina dafa fekk ay yahud yu dëkkoon foofu mu fekk leen ñuy woor fukkeelu fan mu ngi leen ni ngeen di woor lu tax ñu ne ko ñun daal dañuy woor ndax yonent yàlla Muusa bi ñuy topp ñun ci la ko yàlla mayoon ndam labal Firawna ak ñamu àndaloon nga xam ne ay noonu lislaam lañu woon noonu yàlla sore nag Muusa ak jullit yi àndoon ak moom te jullit yi àndoon ak moom ci jamono jooju moo doon waa banu Israël donc yéen salam ne leen nag kon lii man maa leen ci gën a yey ndax man ni yonent laa kon di eggali la yonent yàlla Muusa doon def te yàlla santal ko ci la wax ne dinaa woor Ashura fukkeelu fan bi ba pare wax saxaaba yi nañ ko woor bu mu demee ba ci kanam nag at yi ci topp mu dem ba gis ne yahud yi dañu nekk di tooñ jullit yi di leen wor et cetera mu daal ne léegi nag naa fexe sax ba ñun suñu woor jullit yi ñu teqale ko ak wooru yahud yi mu ne kon incha allah at bii di ñëw dinaa woor tamit juróom-ñeenteelu fan bi far nag faatu na te jotu ko woor moo tax boroom xam-xam yi ne ku bëgg nga woor juróom-ñeenteelu fan bi mooy Tasuwaa ak fukkeelu fan bi am na ñu ki dolli sax fukkeelu fan bi ak benn ngir teqale ko ak wooru yahud yi